ñëw léegi ci actualité bi dégg naa dañuy installé tey comité de pilotage bu dialogue national. waaw yàgg na nag Kals bi ñu ko taxawee comité boobee nga xam président Macky Sall moo ko waxoon. daal ni day jël koo xam si yaakaar na ni bu ko tegee langue politique yi dina mën a am dal ñu waxtaane ko. ci boobu la jëloon Famara Ibrahima Sagna ngir ñu teg ko fi loolu juróom-benni weer ci ginnaaw la. boobaak léegi nag li ñëpp doon laaj moo di lan moo tax mbir mi mënagul a dox. lu tax mu yeex waaye Famara boobu bokkul ci fast track bi. waaw kay bokku ci boobu moom xam naa ni. dafa rëcc gars yi ci fast track bi Famara Ibrahima Sagna moom it bi ko gars yi laajee dañu mënagul a commencé liggéeyam lu dul ni dañ koo teg fi ñu ko war a teg. loolu lépp nag tey jii dina am waaye li ci xaw a xajam rek moo di ne Kals waa PDS ñoom duñ ca bokk. muy góor gi national. moom nee na demul. daa gisee Khalifa la war a gisee. moom la war a giseel tey ginnaaw bi mu gisee Cissé Lo démb. waaw mi ngi gisee gars yi mi ngi wéy di gisee gars yi. am na sax ñu naan est-ce que loolu du andiwaat benn xajam-xajam bu ndaw gannaaw déggoo bi mu am ak président Macky Sall. xam nga nag sama maam buur la moom lu ko neex lay def mais nag yaakaaruma ni loolu dina ci am. tey jaaxaanaay gi mu tëddee nii sax looloo baax. waaw mi ngi noonu. waaw am na réew am na boo fa foo xam ne boo fa tolloo. da ngay tëddee ñaaxaanaay. waaw da ciy baax. voilà tey taarixu démb. waaw buuri njaayeen ni de lañ jël tey. waaw tey Lat Joor lan jël tey xam nga Lat Joor moom ndaanaan la woon. te ku wax Lat Joor sa xel dem ci Kayoor ak guerre yaak deqaleek yu ni mel. Ngoone Latyr Diop moo tax ñu andi leen ko tey ngir tënkal leen ko rek. wax ci tuuti ci moom ndax xam naa ne Lat Joor moom. gars yi nee nañ guerrier la woon koo xam si kuy wax ci moom fi ngay fanaan. waaw jàmbaari tigi. waaw loolu la gars yi wax de. dinañ ci ñëw léegi ak taarixu démb bu tay bi naka noonu tey rétro santé bi Maimouna Gningue lañ ci àndal. waaw Maimouna Gningue la ñuy àndal tey ci rétro santé comme niñ ko doore woon rek boobaak léegi nga xam daanaka léegi ñu dugg ci cëppaandawul atum 2019 bi santé di wàllu wér-gu-yaram nga xam dundu doomu aadama moom kenn mënu ko wax te boole woo ci wér-gu-yaram. li ci gënoon a fës nag benn fan ci weeru janvier atum 2019 ba tey jii incha allah lépp Maimouna Gningue dina leen ko fàttaliwaat yi fi jotoon a am ci biir hôpital yeeg jafe-jafe yi ñu am ñi nga xam si dañuy feebar léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci biir l'hôpital yi ba ci bato bi nga xam si dugal nañ ko fi ngir wàllu wér-gu-yaram askan wi. lépp Maimouna boole na ko xam naa ni tënk ko ci biir rétro bi incha allah. bu soobee yàlla lii nag buural jotaay bi. li nga xam ne moo fekkee accident boobu Aminata ñu ngi lay nuyu. Kals maa ngi lay fay di nuyu ñu ñuy teewlu 99.4 King FM. ayca accident bi yëg nañ ko ci suba nu mu demee ak ban boor la ci Padois. mu ngi fi ni ci wetu stade Amitié bi côté boobu la amee ci matin bi côté 6h40 la accident bi daal di am benn soxna bu ñu xoosoon otom mu daal di génn di wax ak borom oto frigo bi ne ko danga laal sama verre bi fi mu taxaw di wax. beneen camion bi ñëw fekk soto fa daal di koy ramas sax mu daal di am 3 morts am 7 blessés yoo xamante ne ñu ngi ci cas bu critique sax ak benn boo xamante ni cas bi demeewul noonu. donc 3 morts yooyu lañ ci mën a noté ak 7 blessés grave xibaar baa ngi noonu Serigne Saliou Seck. mi ngi noonu Aminata kon jamono ji mbaa dem beeg dikk bi foofu noonu salfaañoowul. fu mu toll nii daal boo jógee Padois moom di jëm si noonu ci yoonu Yoff bi moom oto yaa ngi dem mais retour bi moom fu mu toll nii dañoo baaree yoon bi ndax fii benn oto man fee mënta jàll moo tax boo jógee Yoff pour nga ñëw agsi fii nii ci stade Amitié bi moom ay jafe-jafe yu métti lay doon ndax fe bopp talik boobu dañ koo baaree. ñi ci jëlee gaañu rawale nañ leen am déet. waaw rawa nañ leen instant yi yóbbu nañ leen hôpital fu mu toll nii daal sapeur pompier bi ñoo fi taxaw ndax oto frigo bi seen jën yi yëpp dafa tuuru instant yi moom lañ nekk nii di jéem a dindi ci kaw tali bi. d'accord kon yoonu dem bi la boo mel ni kuy dem Padois. boo jógee Padois di dem waaw boo jógee Padois di dem yoonu Tëngéej bi. d'accord jël autoroute nationale bi. d'accord. jaajëf Aminata kon ñu ngi lay xaar ak élément sonore yi nga xam moo tukkee foofu incha allah ni leen ko am ci ni mu gën a yaatoo ci Midi Culture jaajëf Aminata. jaajëf sëñ Saliou xibaar baa ngi noonu mu mel ni doy na waar 7 blessés graves ak lu tollook ñetti bakkan yu rot ci suba si mooy accident boobu nga xam ne ñu ngi koy tudd ci suba ak léegi. ay oto yu ndaw sax di njëkkante dafa wóorul Kals waxuma la ak ay frigo. et puis gis nga ni mu ko waxee nee na oto frigo bi dafa laalanteeg benn soxna su yoroon otoom bu ndaw bi oto yi laalantee ñu taxaw di ko négocier camion ba jóge fële moom mbëkk oto frigo bi. loolooy musiba du yam ci bopp boromam. te ñu ngi lijjanti lu ndaw li
leneen ñëw jën ya tuuru ca kii ba xam nga musiba mi mu jur dafa bari non seulement ñooñu jën yi ñu yaboon am na ñu leen doon xaar ngir faj ca seen soxla nga xam dañ cee waroon a yëngu ñii waroon cee añ ñii waroon cee jaay daan seen doole benn ngi noonu ci njàqare boo xam si jur na ko beneen bi ci des mooy ñoom ñi doon njëkkante am na ñeneen ñoo xam si ñoo ci ñëw lorule ba boo demee sax xam naa ne Aminata préciser wul ñi ñàkk seen bakkan ci ban oto la nekk mais boo xool en général yooyu am noonu leeragul xam naa Aminata dinañu ko leeral ñi ñàkk seen bakkan ci ban oto la féete mais yooyu ñooñ buy am ci li ëpp ci oto bu ndaw bi ñi nekk ci oto bu ndaw bi ñoo ñooy ñàkk seen bakkan camion yi duñuy sax am ay voilà mi ngi noonu parce que ñoom dañuy kawee ci kaw la ñuy nekk frigo bu tiimee ay oto yu ndaw boo xam si mi ngi doon ñëw alir bu dalee ci kaw boo moytul ñu nekk ci oto bu ndaw bi te seen yoon nekku ci woon dañu doon dem di liggéey ñoo cay ñàkk seen dogalu yàlla la waaye tamit chauffeur yi kals war nañoo xoolaat seen bopp ndax gisuma fi lu jaar njëkkan dëkk bi ni mu xate rek doy na boo ci boolee di njëkkante moom ak di yeneen affaire lay andi waaw loolu mën naa andi leneen te wax dëgg yàlla doy na waar benn accident suba teel ñu doon xëy di liggéey ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan juróom-ñaari ñu naan am na ci ñoo xam si seen cas critique na loolu vraiment war nañ ko éviter di xool parce que tamit dogalu yàlla am na waaye tamit léeg-léeg loxoy chauffeur yi da ciy bokk kal nañu gën a moytu voilà nañ gën a moytu nañu gën a moytu wax dëgg yàlla xam nga ñooñu ñàkk seen bakkan tey ku leen waxoon ni du ngeen fekkee 2020 duñ ko gëm mi ngi noonu duñ ko ñooñu boo demee sax ndeysaan ñi ngi doon waajal lépp mbir mi fu ne lay ñëwee suñu borom daal yàlla na leen yàlla xare àjjana jërëjëf sëñ Saliou loolu moo nekkoon xibaar bi ñu leen doon jox le temps ñuy dellu soit ak yéen ak rédaction bi ci xibaar boobu ñu wadd léegi nga xam ne moom lañ leen doon dégtal dellu soit ni 7 blessés graves lañ ci noté ak ñetti bakkan yu rot di leen ñaanal suñu borom xare leen ci àjjana am déet waaw mu nga noonu daal yaa na waaye wóorul de yàqu ci dara ak fi réew mi toll nii yàqu ci dara daraa ci wóor a diwul ma teggi ko daraa ci wóor a diwul wax way wi daal neex la def Dior damay jot message léegi doo jot dara du mujj fenn léegi daal bàyyil ma teg yi xew nii rek kon baax na waaw ñu def noonu na ngeen def naka suba si sant rek alhamdulilah Kals ñu ngi lay nuyu bu baax mu ngeen doxale sant yéen rek dafa mel ni fête bi da leen jàpp bàyyigul seen meew gi xanaa waaw meew mi dafa nekkoon c'est que danoo naanagul café moo tax meew gi bàyyeegul laajoon naa xale yi ne leen Dior moom bu ñëwul semaine bi baal leen ko moo taxit baal nañ ma ko waxoon naa ko diisa nee naa leen bu ngeen gisul Dior semaine bi daal xamee leen ni feetu mag la ko def mbaadu waaw waaw xale yi moom garaawul ñoom sëñ Saliou ñun ñàngul quoi yow seen naa la foogal la man waaw foo mu seen alaaj boore almadi fii déet waay bërëb bi xale yi di daje lu xees li ci kër gi da la àndaloon damay bañ a sutati nag lu xees li ci kër gi gis ni kay jaxale du ma ci commentaire lu xees li ci kër gi bu solee verre yi romb ma dama koy xam lu xees li ci kër gi te ñu tudde ko boykat waaw loolu moom du ma ko commentaire moom la àndaloon moom la àndaloon du ma ci commentaire kon loolu foog ñu lijjanti ko alors maa ngi leen di ziar bu baax a baax ajaratu Dior Mbodj ci suba si dinañ ànd ak yéen léegi waxtaanee installation comité de pilotage bu dialogue national man nag li ma ci jaaxal mooy bi ñu tuddee mbir mi ak bi ñu koy installé dafa xaw a gudd nit ñi xaar nañu ba sonn waaye finalement tey dinañ ko installé Dior mi ngi noonu Alaaji Kals daanaka def na ab diir moom ba ñu tabbee ni dialogue national bi ci boppam am na koo xam ni moo ko war a jiite ñu koy wax Famara Ibrahima Sagna moom nag dafa ni woon tekkaaral parce que tamit mbir bu ñu la ko joxee te kenn tabbagu la tamit installé gu la waroo caa jóg maanaam di ko doxee wala di ko waxee moo taxit def na ab diir ay weer sax moom Famara Ibrahima Sagna mi nga xam ni nekkoon na fi ministre nekkoon fi tamit président conseil économique social et environnemental mu daal di koy jiite ngir mu jiite li nga xam ni mooy dialogue national boobee kon tey la ñu ko fas yéenee daal di rek taxawal li nga xam ne mooy comité de pilotage bi mu nekk nag comité boo xam ne bari na lool ay représentants parce que segment yu nekk ci société bi yépp kenn ku ca ne am nga ca ku la fa teewal muy ci parti politique bi di ci jàngalekat yi di ci religieux yi di ci maanaam couche yëpp yi nga xam ni moom moo nekk ci askan bi Kals ku ne am nga fa ki nga xam ni moom moo la teewal loolu rek moo di wax ni maanaam dialogue national lu am solo la ndax tamit loo gis ne waxtaan la paap mbir mi dañ koy pencoo kenn du ko paccoo bu ñu ko pencoo toog waxtaan yaakaar naa ni saafara dana mën a juddoo muy jafe-jafe bi nga xam ne enseignants yi am nañ ko ci wàllum njàng mi jafe-jafe yi nga xam ni am na ci wàllu kujje politique gi jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàllu mbiru diine yeeg daara yeeg l'école yeeg yooyu yëpp ñu xool naka lan koy pencoo waxtaane ko ba xool luñ ca mën a indee ay saafara muy jafe-jafe jëm ci wàllu transport bi jafe-jafe yooyu yëpp kenn ku ca ne kon am na ku la représenté ci dialogue national bi li ñuy def rek mooy taxawal comité de pilotage bi fas yéene tijji li nga xam ne moom moo di waxtaan yi bu ko defee ñu daal di koy pencoo ngir mën a indi li nga xam ne moom moo di solution
effectivement Dior ni nga ko waxee noonu la demee pàcc yu bari yoo xam ne war nañu ko waxtaanee sànq wax nga ko ci sa njëlbeen kàddu xaar bi yàggoon na juróom-ñaari weer la exactement. ndax ci weeru mai 2019 ci lañ ko daal di installé woon defee woon ko ci palais de la République moom Famara Ibrahima Sagna ñu daal di koy tànn ne moom moo war a jiite li nga xam ne moom mooy waxtaanu ko dialogue national bi jëm nag ci pàcc yu bari mais li leer ma leer mooy loolu moom ñëpp xam nañu ko wàllum politique moom xëy na moo cay gën a ëpp sax ba tax daanaka ñu bëri seen maanaam amuñu ci yaakaar loolu ndax dialogue yàgg nañu ko woote ci réew mi te xëy na musta joxe li nga xam ne moom la ci nit ñi doon xaar wàllum politique bi dina ci am solo ni nga ko waxee soxna Dior ak mbirum parrainage beeg liste électorale bi nga xam ne daanaka saa su ne ñu wax ci mbirum calendrier bi ndax élection locale yi yàggul rek buux nañu ko ndax weeru décembre gii ci la waroon am ñu buux ko kan la ñu koy defaat ci 2021 la ñu wax mais joxe ñu date exacte ci kañ lañ ko war a def. effectivement donc loolu it doon loo xam ne faaw ñu waxtaanee ko ci ak yeneen pàcc statut chef de l'opposition ba léegi xamaguñu nu muy demee ndax ki jiite assemblée nationale wala ki nekk deuxième ci élection présidentielle yi la boobu tamit xamaguñu ko wàllum pétrole beeg gaz bi également nanu ko war a yoree loolu it dina bokk ci la nga xam ne dinañ ko waxtaanee ak yeneen fichier électoral bi exactement donc ay mbir yu bëri yoo xam ne war nañu ko waxtaanee mais nag xëy na yàggaay gi moo tax ba ñu bëri xëy na xawoon fàtte sax li nga xam ne moom moo jëm ci dialogue national beeg ñoomin seen mais nag xëy na li ñu ci mën a gën a jàpp mooy boobaak léegi nga xam ne ñu ngi xaar Famara Ibrahima Sagna ñu teg ko dafa bëri ay yeneen coow yoo xam ne dafa dikkaat ci ginnaaw ndax fan yi weesu dégg nañ fi marche yi nga xam ne daanaka dañu ko aaye ba ñu jàpp ci ñu baree bare ba ci ay activiste Guy Marius Sagna ba tey mu ngi ci biir kaso bi loolu mën na doon xam ne loo xam ne mën nañ ko waxtaane mais mën na xëy na xajamal un peu li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ñu wax ku teg njëgu courant gi tamit jaar na fi mu doon beneen coow boo xam ne yokku ci na si campagne njaayum gerte bi également pareil ainsi de suite yeneen mbir yoo xam ne wàllum njàng mi junj nga ko mu doon ay mbir yoo xam ne dafa ñëw fekk si li nga xam ne sax moom la ñu waroon njëkk a waxtaanee ba tax xam naa ne moom ñi nga xam ne ñoo war a sekk liggéey bi muy Famara Ibrahima Sagna ak ñeneen ñi nga xam ne comité bi ñu taxawal exactement moo am ay 80 quelques personnes yooyu am nañ liggéey bu rëy boo xam ne war nañu ko def ngir mën a matale li nga xam ne moom la ñu war a matale ñu ngi ciy tudd nag ne am na ñoo xam ne moom duñ ko teew réew mi bu Idrissa Seck ñoom daanaka mbir mi soxalu leen naka noonu it Ousmane Sonko ak Pastef mi fi waxoon ne président Macky Sall ndem moom la askan wi daal di fal bu mu wootee benn dialogue na jëfee rek li nga xam ne moom la digoon askan wi bu mandaam jeexee nag askan wi mën a def jugement ci moom PDS aussi tey ci suba am na ay yéenekaay yu ne for nañ ci wewu nag exactement dañu ko boycotté donte ne nag du information bu leer léegi rek jot nañu kenn ci waa PDS yi mu ne ñu loolee moom déggagu ko te dina ko saytu bu ci amee lu leer dinañ jokkowaat ak moom bu ko defee mu wax ñu ko waaye nee na ba fi mu toll amul benn kàddu goo xam ne wala communiqué bu seen njiit di président Abdoulaye Wade daal di génnee di xamle ne ñoom boycotté nañu googee élection mu doon daal mbir moo xam ne am na ci jamono joo xam ne daal daanaka kals Dior Mbodj tension bi bari na ci loolu ci lu jëm ci jàll xam nga boo xoolee PDS sax ñoom président Macky Sall dem na ba jubóo woon ak ki nga xam ni moom moo di président Abdoulaye Wade kon tey ba ñu toogee bañ ni PDS du dem ci dialogue bi day mel ni ak riiroo day daal di amaat ndax bu jubóo amee rek yaakaar naa ni kon président Abdoulaye Wade PDS war nañoo mën a am koo xam ni dinañ ko mandaté mu teewal leen foofee ca dialogue national boobee mu nekk nag loo xam ne dañ koy xumtoo kenn amagu ci xibaar bu leer nañ ni PDS nañ demam du dem mbir mi li ci kanam raw li bët ndax ne nañ tey ci ngoon la mbir mi di am kon danañ seetaan ba xam PDS danañ fa am ku leen fa teewal wala duñu am ku leen fa teewal kon dinañ ko xool ba xam ne wànnen di mujjee ak i gëtam waaye Pape tamit bien vrai que ni dialogue national lu am solo la ndaxte toog waxtaan la fexe ba indi ay saafara ci segment yépp waaye bu ñu fàtte ni tamit mosoon nañ fee amal li nga xam ne moo di ay assises nationales te professeur Amadou Mahtar Mbow jiite woon ko yaa ngi koy fàttaliku assises yooyee dañoo jël lépp waxtaane ko tënk ko ci këyit ba ni lii la ñu bëgg ñu defee ko assises yooyee ndax application ba tey ça ne pose pas problème daanaka la ca tukkee woon yëpp dafa mel dañ koo lem ba mu jekk tegaat na le ñu bañ la amoon ci assises nationales ya lañ ca décidé woon yëpp mu amaat ci dialogue national bi luñ ci mënti doon lu ne rek nañ ko jëfee ndax comme danoo toog ba tabbi nit kenn ku ne représentant ñu boo waxtaan ba tënk ci kawi kàddu la ñu tënkoo rek nañ ko jëfee bu ko defee rek yaakaar naa ni lépp rek ci dans le cadre de bien faire lay doon te luy doxal réew mi la di ko jëmale kanam tam effectivement ni nga wax gis nga
man sama gis-gis ginnaaw li nga xam ne yëpp wax nañ ko ci li nga xam ne moom mooy dialogue national bi man dama jàpp ne bu fekkee ne ci wàllum politique rek maanaam mbirum élection yeeg ñoomin seen pour man répétition lay doon rek ndax du loo xam ne mën nañ fi génnee lu bees loo xam ne génnee wuñ ko fi woon sincèrement ni nga ko waxee ci assises nationales yi je pense que lépp a ngi ci woon maintenant li amoon mooy président de la République Macky Sall bi mu faloo dafa ne lu ma ca xool mu arrangé ma moom laay jël la ma ca arrangé wul ma teg ko effectivement bu ñu xoolee bu baax ci doxalinam loolu la ñu nemmee ko après li mu jàpp ne baax na ci loolu la ci jël li mu jàpp ne xëy na yanuwul maanaa mu teggi ko teg ko fële laataa nag dialogue bi ñu koy lancé ci weeru mai ca palais ba waxoon na ne moom fu mu toll nii amatul benn enjeu lépp loo xam ne gars yi waxtaanee nañ ko ba déggoo moom daf koy jël rek dugal ko bu fekkee ne njëriñu askan wi rek ak njëriñu Sénégal moom moo ci nekk maintenant reste à voir ndax xëy na bu ñu amee yenn propositions yi ñu teg loolee du ci dellu ginnaaw loolu ay mbir la yoo xam ne c'est à voir maintenant xëy na li ci des pour man loolu sax moo ëpp solo man moo mu ëppal solo ci dialogue bi mooy pas aspect politique bi mais surtout aspect yeneen pàcc yi maanaam mbirum pétrole beeg gaz bi loolu dañu ko war a waxtaanee ngir xool naka la ñu koy saytoo ndaxte xëy na président Macky Sall peut-être dina am lu mu ci fekkee mais pétrole beeg gaz bi bien après moom dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ fi teew ngir gérer ko donc loolu ñoom ñi nga xam ne ñoo sekk langue politique yi dañu ko war a waxtaanee xool naka la ñu ciy demee bu ko defee bis bu ñu ci tolloo coow du am ñu xam ne ñi nga xam ne ñooy waay politique yi gérer waxtaanee woon lañ loolu ba tënk li nga xam ne mooy yoon wu ñu war a jaar ngir mën a yore pétrole beeg gaz bi ndaxte nag moomeelu askan wi la te ñu ngi jëm ci at yoo xam ne Sénégal faaw ñi nga xam ne ñu sekk langue politique bi war a mën a jiite réew mi ñu teg ay bases yu claires yoo xam ne dañ naan nii la ñu koy doxalee nii la ñu ko war a tegee nii lay demee ku ci teguwul def nga safaan ak lu bokkoon la nga xam ne waxtaanoon nañ ko ba tënk pour man loolu lu am solo la leneen li nga xam ne it war na pour man lu am solo la ci muy li nga xam ne mooy jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi ak jigéen ñi loolu tamit dafa doon problématique boo xam ne pour man question yooyu noonu nga xam ne dafa ñeel directement askan bi pour man ñoo ëpp solo mais les questions politiques concrètement man dama jàpp ne manque de volonté politique rek moo ci am mais la ñu ci waroon wax yëpp mu ngi ci biir tiroir yi gars yi ñoo ko denc parce que xëy na nit ñi noonu la leen neexee dafa leen arrangé wul wala quoi que ce soit mais pour man bu dee wàllum politique kese moom sincèrement pour man chaque année débat yi moom mooy ñëwaat bu ñu jubee ci élection wala ñu jug ci gars yi dinañ waxu fichier électoral bi mbirum élection yi calendrier bi Sénégal daanaka bu dul présidentiel amul élection bu ñu fi respecté régulièrement li nga xam ne moom mooy calendrier électoral bi donc loolu pour man moom ci waay politique yi la rek mais concrètement moom bu dee wàllum politique rek ak ñoom it seen vraiment gisuma ne débat dialogue bi am na njëriñ moo tax xëy na peut-être c'est l'idée bi nga xam ne moom la waa Pastef yi Ousmane Sonko yi daal di jàpp ak waa réew mi Idrissa Seck ba jàpp ne ñoom mbir mi daanaka dañ ko sax soofantal moo tax ñoom ne duñ ca dem ndax dañuy jàpp ni daal répétition lay doon te bu ñu demee tamit duñu fa gis lenn loo xamante ni si leen amal solo la ba tax na ñoom ñu taamoo rek boycotté li nga xam ni moom moo di boobu lekk waxtaan waaye loo gis na rek toog waxtaan da caa am solo ndax boycott tamit solution la du solution kalse du solution loo xam ne national bañ nañ ko ba ni dialogue national ñëpp a ca bokk yow nga nekk ci opposition bi à chaque fois da ngay nekk di kaas lii ak lii occasion la tamit nga amaale opportunité pour toog waxtaan yow bu fekkee ni am nga ay solution am nga loo xalaat ni yow boo ko bu ñu ko defee lii dina jëm kanam pourquoi pas nga dem ca dialogue ba boo wuy ji woo Macky Sall dangaa wuy ji ngir sa askan dañu xam loolu ni dialogue national ba ku fa dem nekkul ni dangaa dem wuy ji ngir Macky Sall wala dangaa lii ak laa mais askan bi moo la fa yóbbu kon nag lu ñuy waxtaane la muy wàllum njàngale mi nga gis ne à chaque fois day suuxee jàngalekat yi muy ñoom kii alindoo gaayoo yëpp commencé di amal li ay xupp ngir bëgg rek daal xajamal li nga xam ne mooy année scolaire bi classe dàmbooj géeg ñooñu kon yoon la ñoom tamit dialogue boobee bu ñu ko amalee ñu xool saafara yooyee ak seen jafe-jafe yi nga xam ne ñoom à chaque fois ñu ngi koy tënk ci ay kayit ni lii lañu bëgg ñu saafara bu doon te ni tamit mënuñoo saafara lépp ñu xool lañ ca mën a saafara ñu daal di xool yan pexe la ñuy indi wàllum sëriñ yi kilifa diine yeeg sëriñ yeeg yooyu Pape Sarr xam nga ni ku ne xam na ni mbiru taalibe yi ay jafe-jafe la tout le temps mi ngi am problème ne ci mbedd mi di ñàkk seen bakkan di am ay jafe-jafe ay loraange yooyu yëpp tamit bu ñu ko toogee waxtaane ko dinañ xool ak kilifa diine parce que Pape bul foog ni dialogue bi dañoo jël rek ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi kilifa diine tamit am nañu ay représentants yu am solo yoo xam ni tabb nañ leen ngir ñu bokk ci dialogue boobee ñoom ñoo ñooy yaakaar naa ni kenn ku ca ne ak sa xam-xam ndax xelum kenn rek doyul xel
kenn rek doyu ca kon ku nekk bu indee sa xalaat keneen indi xalaatam ñu boole yaakaar naa ni dinañ xool naka la ñu mën a fexee ba jële fi situation enfant yi nga xam dañoo nekk ci mbedd mu nekk lu doy waar loo xam ni dafay interpeller tout un chacun Pape. waaw man daal li ma ci ragal rek mooy mu mujjee fi nga xam ne fa la liggéey Amadou Mahtar Mbow gi daal di mujjee woon ñu liggéey ñu waxtaanee ko ba tënk noppi ca la nga xam ne moom la ci askan wi di xaar wala la nga xam ne dëgg moom lañ ca war a xaar ñu daal di koy xaw a sàgganee wala tegati ko ci table bi comme Sénégal moom dañoo miinee waxtaan ba pare daal di jël tënk dugal ci biir tiroir yi. loolu xëy na moom mooy tax sénégalais yu bëri daanaka seen xel du ci rafet duñ ci optimiste. ngir mën a daal di sotti ndaxte nag ay ni nga ko waxee du ay politique rek ñoo ci nekk ñoo xam ne ñu ngi ci këru diine yi ña nga ca syndicat yi ña nga ca ñi nga xam ne ñooy patronat bi ña nga ca xamal ni ku Assane Ba bokk ci parti démocratique sénégalais ñu ngi jéem a jokkoo ak moom Pape bu fekkee yemb na waaw bu ñu daal di déglu kàddoom ñoom it ñu indi leeral ci li nga xam ne wax ni parti démocratique sénégalais du bokk ci dialogue national boobe dañ koo fore nag ci wewu nag amuñu lenn lu ñu ci leer waaye loo xam-xam ma dem ba gën laa xam boppam comme moom bokk na ci biir parti bi bu indee ay kàddoom dinañ ca mën a tënku ba am loo xamante ni si nañ ko mën a jagleel ñi nga xam ne ñoo di askan wi effectivement bu fekkee yemb na Assane ñi ngi lay nuyu ñu am ci ànd ak yow ci King FM ci suba si ponk bi benn la mooy li ñuy waxtaane tey di installation wu comité bu dialogue national ni ko Dior Mbodj waxee léegi mbir moomu ñu dégg nii PDS ñoom bokkuñu ci waxtaan woowu ndax mën nga ci andi ay leeral. jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax ci station bi di nuyu itam mbooleem auditeur ak auditrice suñu King FM liggéey bu rafet bi ngeen di def waaw ponk boobu nga dugal am na solo dama bëggoon fàttali say auditeur ak sénégalais yi ni problème comité de pilotage du dialogue national wala mbirum dialogue politique bi parti démocratique sénégalais daf ci génne woon xalaatam bu yàgg jot ngeen ko yéen waa média yi jot ngeen une position ak critères yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni bu matul bu yembul maanaam du ñu dem ci dialogue boobu xam ngeen ponk yooyu itam xam ngeen ko xanaa dañ koy bamtuwaat rek pour fàttali waaye yooyu jotoon ngeen ko boobaak léegi nag il n'y a rien sous le soleil maanaam dara bi bu fekkee ne wàllum politique rek la ñu ci yem moom daanaka day doon répétition rek yaakaar naa xëy na am na yeneen yoo xam ne kon nañ jëli yëf yi lañ tënkoon ci Amadou Mahtar Mbow rek jëfandikoo ko assise nationale exactement ñu jeexal waxtaan wi foofu tey ci kanam tuuti dinañu dellu soit ak yéen ci rétro bu santé bu tey bi ak Maymouna Gningue dans quelques instants on va marquer une pause nag ñu ànd ak waa service commercial bu ko defee ñu ñëw yeggale ak yéen ci li des ci jotaay bi jërëjëf Dior Mbodj maa ngi lay gërëm ci actualité commenté bi ñu àndoon naka noonu merci beaucoup Pape Madiakhaté Sarr on va marquer une pause avec le service commercial et puis on se retrouve leen kon baax am na solo nuyooti naa la di la ziar di la fay bu baax a baax waa di nuyoo ñi di déglu ci 99.4 naka noonu ci yeneen plateforme yëpp yi nga xam ne ci lañ ñuy dégloo dégg naa yéen a ngi fu ne ci plateforme digitale yi waaw ñu ngi fu ne de ci Facebook bi beeg Instagram beeg mais fu ne live beeg fu la neex daal nga fekk ñu fa waaw foo lamb rek foofu ñu nga fa méngoog jamono li Baye Cheikh naan foo lamb dañ waa gis nga waaw acca dañuy ñëw tey ci rétro boo xam ne Maymouna Gningue moo ñu ko defal di rétro santé waaw rétro santé mu am solo lool wàllu wér-gu-yaram xew-xew yi bari na ci at mi ci loolu la dikkaat kon defal ñu un peu le tour des faits saillants yi nga xam ne ñoom ñoo marqué atum 2019 ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu wér-gu-yaram kon ñu teewlu dossier bi te dellu si ànd ci ak Maymouna Gningue on écoute ayca tout de suite ñu ànd ak Maymouna Gningue ci rétro santé bu 2019 weerub mars 2019 fii ci Sénégal ab épidémie buñ dippee équine ganesi na fi ba jot a faat yenn ci ay mala muy ay fas ak i mbaam lu tollu junne ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay mala feebar bu ni mel guléet mu agsi Sénégal waaye kilifa yi saytu wérgu yaramu mala yi gàttanu nañ ko ba mucc ci ordre national des pharmaciens jot nañoo mer ba fësal ko ci ab grève lank bañ a jaay tëj seeni pharmacie 8h ci suba ba 18h ci ngoon li ñu mënul woon nangu nag mooy Amadou
Wuri Diallo bi nguur gi gracier woon maanaam baal ko li ko dese woon mu tëdd ci kaso bi lu ni mel pharmacien yi jàpp ni du yoon ndax ki di Amadou Wuri Diallo jaaykatu garab bu mag la woon ci anam yu dëppoowul ak yoon ñaxtu bi mu àggee ci nopp président Macky Sall li mu tontu mooy yëgul woon ni ki di Amadou Wuri Diallo turam sax bokk na ci liste bi dañu ko jox mu signé waaye lu nu mel kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllub yoon dina ci def liggéey bi war ba xam ñu sooxee mbir mi le boobaak léegi nag dara yeesagu ci ndax Amadou Wuri ngi dox ay soxlaam ñuy xeex loolu noppeeguñu jàppante am ci pharmacie Fadilou Mbacké ba nekk ca Padoua fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août lañu xëy gis vidéo yi ci réseaux sociaux yi ñi mënote pharmacien bi di Cheikhouna Gueye di ko yóbbu. dafa am benn patient bu ñëw bëgg benn garab Tetavax la bëgg ko jënd injection la pour ñu ko jaay sans ordonnance alors mu ni ma damay woote kër ga ñu envoyé ma ordonnance par WhatsApp mën ko garab bi kenn du ko jaay sans ordonnance mu yuuxu ma delloo ko mu ni ma je vais te faire regretter ce que tu m'as dit xaw ma woon ni commissaire la ndekete bi mu génnee mu woote police Parcelles bi mu wootee quelque temps après benn camion wàcce taxaw fi wàcce ay agent de police ñu dugg ci pharmacie bi génne ma par la force bi ñu duggee ci pharmacie bi il ma menotté cassé vitrine yi fi nekk génne ma par la force yóbbu ma police. ay fan lañ ci teg ngir fay coow yi ak gifal pharmacien yi tax nguur gi jëlee commissaire Sankara ca boppu police bu Parcelles ga mu nekkoon yóbbu ko ca police nationale atum 2019 jot nañ fee song ab poste de santé ba gaañ fa ay docteur lu toll ci fukki defkatu ñaawteef ak ñaar ñoo songu kër docteur ba nekk ca Busoobe ba yóbbu fa ay koppar Assane ak Ousseynou ñaari cheikh lañu woon yoo xam ni déemo leen tàqali guddib 27 jàpp 28 octobre auto police moo fiir kii di Ousseynou mu nekk ci diggante dund ak dee 18h ba 3h du matin hôpital buñ ko yóbbu ñu yabal ko ca ba ca des ba noonee la xale bu góor boobee ñàkk bakkanam muy lu metti seexam bii di Assane. bi may ñëw foofu 20h laaj tey waa ji mun nañu médecin bi mi ngi ci kaw wàccagul ñu ngi principal mais ba léegi kenn laalul Ousseynou mu ne ma looy wax ni ma ne ko kenn laalu ko sama yaay def jéego dem ci médecin bi ne ko waa sëñ bi dimbali ma ngir yàlla nga jël sama doom bi sonn na mu daan ne sama yaay mère fii ñi ku fi ñëw rek da ngaa sonn kenn indi fi sa bopp sama yaay daan na ko sama doom dimbali ma ngir yàlla nga jël ko sama doom la sonn na te métit bi dafa yàgg ak moom depuis ci ngoon ba léegi waa ji ne ko mère déggoo li ma la xanaa fii fees na mënuñu koo jël. ñàkk taxawu googee waral xalif général di Tidiane lancé woon ab message bu fort jagleel ko kii di président Macky Sall ngir mu gën a gëstu hôpital yi rawatina hôpital Mame Abdou ba ci waawan ndax ñooñee soxla nañ ay jumtukaay ak docteur ngir pàcc askan wi comme at bu jot Sénégal màggalaat na octobre rose 2019 bi nag li ci bees mooy waa LISCA dañoo maye ay consultation gratuite ak itam ay bon de mammographie maanaam saytu ndax jigéen ñi amuñu cancer boobee nekk ci ween loolee lépp ci lu topp ci diiru weer fukki fan ak ñeent ci weerub août la Mercy Ship teer ca port autonome bu Dakar muy bateau bu mag boo xam ne ay docteur yu jóge bitim réew ñoo fa nekk di faj askan wi ci luñ dul fay dara bateau bi nag ba léegi demagul ndax fukki weer la fi war a def te ñeenti weer dong la fi am. gërëm ko bu baax a baax moom Maimouna Gningue dossier baa ngoog Kumba jëm ci wàllu santé ma fàttali waat rek ni dossier rétro yi ngeen di gis yëpp dañuy jéem a tënk rek xëy na du lépp la ñuy mën a def ci benn dossier waaye dinañu xool li nga xam ne moo ñu gën a marqué leen yéen it ñu def ko ci dossier noonu lañ ko defee ci éducation ci société ci justice ak Dior Mbodj ci politique ak Dissa Préra noonu lañ ko defee également ci culture bi ak Penda Badji tey ñu def ko noonu ci santé bi Kumba. exactement rétro yi Kals comme ni nga ko waxee mënuñu def fait yëpp mais y a des faits saillants yoo xamante ni marqué nañ at bi yooyu la ñuy jël dellu si waat ci ak ay faits yoo xam ne bi mu amee yëngaloon na jamono bu baax booy fàttaliku li xewoon ci pharmacie Mame Fallou Mbacké defe naa la tudd bi nekk ca Parcelles c'est ça boobu tamit yëngaloon na fii bu baax parce que à la base dañu dugaloon benn vidéo boo xam ne ndekete c'était pas l'intégrale de la vidéo benn partie rek lañ jëloon dugal ko ci toujours est-il que bateau Mercy Ship tamit wax nañ ci bi muy ñëw yaakaar bu rëy la askan wi amoon. mooy bateau bu rëy ba war fi def li nga xam ne moom mooy 10 mois te ñeenti weer dong la fi amagum mu des kon juróom benn weer fu nekk nag askan wi fàqee na fa ñëw di inscrire parce que à la base il faut nga dem inscrire ci benn point boo xam ni tegoon nañ ko am na tamit Kals beneen fait boo xamante ni bu marqué woon askan wi la ndax guinéen bi ñu tegoon loxo mu yoroon quantité bu am solo ci wàllu garab
ñu jàppoon ko waaye ci mujjantal ga ñu dégg ni président de la république daf ko gracier sur quelle base lañ ko gracier xamuñu ko wax na ko ci biir dossier bi après moom dafa expliquer que ni xamul woon sax kan mooy nit ki dañ ko jox liste rek mu daal di signer toujours est-il que ci bi mu amee pharmaciens yi meroon nañu génnoon nañ wane seen bopp wax ni mbirum yaa ma neex la et que ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite dañoo jot ay pression yu jóge fu nekk pour ñu libérer waa ji libérer nañ ko wax na it ci li nga xam ne moom mooy waa grève pharmacien yi meroon ba futt wane seen bopp muy nekk ay dossiers yoo xam ne ba fii dañ leen classé sans suite bien que nee nañ ni njiital réew mi jox na ndigal ki nga xam ne moom mooy yor wàllu yoon ngir mu topp ko xool ni mu demee waaye ba tey gisaguñu li nga xamante ni moom mooy benn xibaar bu fa daal di wàcc wax nañ it ci grippe équine bi nga xam ne jàppoon na mala yi ba seetaan sax ci journal télévisé yi wane woon nañ ki nga xam ni moom mooy jëwriñ ji dénk wàllu élevage di Samba Ndiobène Ka mu demoon ci kaw gi di xool ñi nga xam ne moom mooy mala yi mu rayoon ay mbaam yu bari ak i fas nag Kals wax nañ tamit ci rupture bi nga xam ne moom moo am jamono ji ci vaccin bi nga xam ne moom mooy ñi amee tétanos bi ñu leen war a piquer Kals moment bi dafa nekk en rupture yaakaar naa loolu moom dinañ ci def reportage dem xool est-ce que am na wala déet parce que wóorul Kals parce que man fan yi damay dem fi nga xam ne moom mooy hôpital Fann nañ fa am benn malade mais boo gisee ñi nga xam ne ñoom la tétanos jàpp benn kenn koo xam ne sax dafa ab accompagnant la moo ma ko doon wax mu ne ma sama frère bi tétanos la amee waaye moment bi ñoom ñëpp am problème parce que vaccin bi amul bu fekkente ni loolu moo am nag kon y'a problème te bu amee problème il faut que ñu xool li nga xam ne moom mooy solution yi ñu indi ko ci wax na it ci li xewoon bu soobee ay acte de vandalisme yu ñu defoon ci poste de santé ba Kals bërëbu fajukaay bu ñu demee nag ba bandi yi ba ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi bàyyeetuñu ko kon y'a problème ci noonu it déggoon nañ ki nga xam ne moom mooy xalif général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour génnoon wax ba waxaale sax jafe-jafe yi am ci hôpital ba nekk ca Tivaouane Maam Abdoul Aziz Sy mu nekk daal comme ni nga ko waxee ay points yoo xam ne yu bëri may mun a dellu siwaat na ci defal ñu tuuti benn rappel ci li nga xam ne moom mooy événement yi xewoon ci wàllu wér-gu-yaram ci atum 2019 bi Kals. mën nañ ko fekkaat ci suñu plateforme yi comme ni ñu leen koy defalee bés bu ne bu ngeen paree mën ngeen ko dégluwaat en mode replay ci www.kingfm.sn ak suñu chaîne YouTube jërëjëf Kumba may fàttaliwaat ni dinañu ànd ak rédaction bi ci kanam Midi Culture yaa ñuy yóbbu ñu tukki. waaw mën naa jël roppalaan ànd ak yéen. ànd ak ñun yóbbu ñu dañuy yër rek li xew bitim réew ñëwaat. waa fañ jëm bëriwul neige tey. déedéet bëriwul neige. commencé naa sedd. waaw temps yi nga dafa am nag terroriste yi dañuy yëngal bu baax nag. ñi ngi yëngal. ñoom dafa mel ni décembre nag seen rab yi da koy bañ. mais ñoom lu ñu yëngal temps yi Burkina la ñu jël. Burkina lañ jël. waaw di fa yëngal. ñoom dégg naa xamuñu Sénégal nag. xamuñu ko de. c'est tant mieux alors. waaw man leen bu dee xamu leen fi daal bu leen fi mës a xam. incha allah rabbi kon ba ci benn waa ju doon wax ci internet bi ne dañ koo laaj ne ko ndax Sénégal neex na mu ne leen bu leen mu ne terroriste bu leen fa ñëw dëkk bu naqaree ngi noonu bu leen fa sax jéem a xam. parce que moom boobu mi ngi sauvé réew. waaw loolu moom sauvé sa réew la moom. waaw te loolu am na solo. ñu ngi koy jaajëfal ci loolu. merci Kumba kontaan ci yow et puis je te souhaite par anticipation